Alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yalla bu baax di nuy mbolem julit bu mëna nekk ci adam bi dina ba julé ci yonent yalla muhammad sallam di wax ñepp kullu amin wa antum bi khair bonne heure année 1446 hijriyya ñu ñaan at mu yalla nekk at bu gën seen at bi niñ ko daan faralé di défé at bu nekk rek nga xam nañu jëlé ko ci seen serim cheikh hassan te mu ne am na nit ku bekk lum xam lum am war na ci mën a dimbale mborom mokkum julitam yi parce que addinu na seexel diine du dara lu laayante biir moom sëriñ bi na mu jàngaloon ñu siru dépense bi nga xam ne bëgg nañ weer bu nekk ak bu ne di mos ci weeru muharam surtout bësu tam xarit képp ko ko mën a def ak sa njaboot nga def ko dina la yombal dépense ci at mi mu ne da ngay bind bismillah yaa makkiinu alhamdulilah nga bind ko 120 li mu gémmin muy fëmul li mu taamul muy 120 li mu itam tur yàlla bu ñu koy yaa makkiinu muy 120 donc da ngay bind bismillahi yaa makkiinu alhamdulilah nga bind ko 120 fois boo ko mënee boole ci sa reeri tam xarit bi ngay toggaale nga toggaale lekk koog sa njaboot su ko defee nga sikkari yaa makkiinu après 124000 fois yaa makkiinu nga bind ko 124000 yaa xool bés bu ne nga def 10000 pendant 12 jours mu jeex wala nga xool ñett fan bés bu nekk bés bu jëkk bi 41000 bi di top 41 bi di top 42000 mais daal fexeel ba nga ko lekkee sa njaboot ba pare yaa xam na nga koy bokk sa njaboot wala yow kenn ngay leddu ko yaa makkiinu 124000 moo xaat da ngay bind bismillah yaa makkiinu alhamdulilah bind ko 120 fois li mu gémmin li mu lekk li mu tur yàlla ba ñu ooy yaa makkiinu soo ko toggee ba pare ci bésu reeru tam xarit wala bu reeru tam xarit bu la rombee nga def ko ci beeru muharam bi nga xam ne suba ci ñun waa Medina Baye suba mooy seen 10e waaye ci ñenn ñi mooy nekk seen 9e su ko defee nga lekk ak sa njaboot nga toog a wér na yaa makkiinu 124000 su 124000 yi jeexee bés bu ne nga saxoo di wékk nag wér na yaa makkiinu 594 muy matin ak soir boo ko mënee soo ko mënul benn yoon par jour incha allah yàlla dina la may jamono ju nekk loolu lekk ak sa njaboot soo ko mënee sax nga boole def yaa xakkiimu nga xam ne li moom 78 la te boo xisaabee itam lax ma muy yàpp yàpp ak tur yàlla bu ñu wax xakkiimu ñoo bokk même adat su la nee nga boole yaa xakkiimu yaa makkiinu yaa xakkiimu yaa makkiinu di ko boole di ko wedd bés bu ne 594 fois da lay yombal bés bu ne di nga am dépense bu nga xam ne day toll bés bu ne di nga lekk yàpp yàpp dina la yomb dana yaakaar naa lekk lu mu ñaanee bu ci yàpp bokkoom dina mbaax it suñ mbokk tëkkaloor yi salleen yeeg siyeen yeeg taaleen yeeg ñi ngeen xam ak soween yi ak liyeen yi donc loolu imam lu mu ñu baaxe woon la ñu ne nañ ko bokk umma bi parce que jamono ji metti na te walallahi fa li tawakkal mu'minun te ñun ñëpp ci yàlla lañu war a wéeru te yàlla mën nañu ut oni asajib la ñaan leen ma oo leen ma ma uyu leen ñaan leen ma ma may leen te yàlla ko ñaan may la kon nag nañ koy ñaanee loolu ñu profité waale ci def ko ci at mi bees bii ak si njaboot pour yàlla yokkal yombalal ñu dund yàlla neen ko yàlla defal ñun ñëpp ci koy yónnent yàlla muhammad sala salam daan ko ñaanee alquran jokk ak amoo min jooyi wala amuna min xoobin yàlla may ñu li nga xam ne nañ ko mën a lekk yàlla mësal ñu ci xiif ak mbas ak yépp lu ci aju ak lépp lu ñu ragal kon loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy baaxee xeet bi su ko defee ñu mën ko jëriñoo ba su tam xarit tam wax nañ ne bàyyi wax na ne képp ku ci jàng bëgg nañ sopp nañ ci nga jàng ci mii la xul wallahu ahad ku ko mën ci 9e jour bi comme tey ci ñun wala ku ko mun suba itam ba tey baax na muy 1000 xul wallahu ahad ak 1000 lahad jaakum ñu ne képp ku jàng 1000 lahad jaakum ci bésu tam xarit yàlla dina la yombalal wërsëg ci at mi bu nga xam ne yow sa bopp si di nga xam ne lii moom mu soo am wërsëg bu toll nii sopp nañ ko ci muy 1000 xul wallahu ahad ak 1000 lahad jaakum su ko defee am na naafi la bu nga xam ne itam naafi la tam xarit la ci ñi nga xam ne suba mooy seen 10e jour ñoom suba lañ koy def ci ñi nga xam ne suba mooy seen 9e jour nga xam ne dañu lekk cere ci bés bu mujj ba la suba teel ku yeewu la nga def naafila bi da ngay def naafila bi 4 rakka la rakka yu kole rakka bu ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul wallahu ahad 15 fois ku ko mën di ko def ci mbooloo def ko sa njaboot wala def ko ci sa wéy ñu ko xam nañ koy def parce que Cheikh Naar Tidiane da ko daan def ñun dem ci ruq yu bëri ci xadra bi xadra Tidiane yi dañ koy def mooy toogal sa njaboot nga julli suba teel gi diggante 8h ba 11h nga julli ñeenti rakka yu kole fatiha rakka bu nekk fatiha ak 15 xul wallahu ahad su julli gi jeexee da nga jàng hasbiyallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir nga jàng ko 70 fois su fekkee da nga ànd ak mbooloo da ngay wax ñoom ñu koy wax
so ci paré nga jangando ak sa njabot ñaan gi subhanallah mil al mizani wa muntaha al ilmi wa bla rida wa zinat al arsh la man ja wala mal ja min allah ila ilay subhanallah adad al shafhi wal wadri wa adad kalimati allah tamati kulliha as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wa huwa hasbi.